dama bëgg ngeen xam position bi ma ci taxaw man xalaas damaa ñëw pour gunge leen. damay ne fekk ngeen xalaas ma ñëw pour gunge leen ci xalaas gi mais parfois du ma d'accord ak yéen. actualité day am ci réew mi du ngeen ci wax non mais film yi am ci réew mi. kon jar na bee du jaar. mais lan mooy tax yéen film yi yéen du ngeen ci xalaas day ñëw ci dëkk bi ba jàll ngeen. man moom seetaanuma film. man moom seetaanuma théâtre seetaanuma film man wiiri laa doon seetaan ba mu wiiree ba daj ca laa pare man ban ngay wax man ñoom saa neex rek laay seetaan de. mais wax na dëgg nag quand même. saa neex rek laay seetaan wax na dëgg nag quand même am na loo xamante ne ji ñi ngi koy seetaan fii ci réew mi. boobal la mi ngi exagéré non bari na gis nañ fi boo xam ne série bu ñu wax infidèle moo ko def. waaw ak benn xale bu jigéen bu ñu wax Leena. waaw juddu yooyu am na yu ko jiitu. li mu def lu mu doon. ban demal nga xooli ko noo fi nekk nii. non yow da nga cee ànd wala àndoo ci. non du ma ci mës a ànd. du ma ci mës a ànd te bu fekkonte ne man moom ma miin ko. moom Leena ma miin ko xaw ma ko nag. su nekkoon ma miin ko dinaa ko wax mu teggi tànkam. yow lan ngay wax yow théâtre ngay wax wala cinéma ngay wax. non yi ma gis culture ngay wax wala. non yi ma gis ni ba Jamra di ko fustiger ak yeneen organisme man moom xam nga boo nekkee ci réew moo xamante ne ji dafa bari yu muy doxee muy dëkk bi diine dafa am doole. suñu culture am lu mu baaxoo. suñuy aada am lu mu baaxoo. am na yoo xamante ne ji même boo ko mënee sañ ko gisoo ku la ne bul ko def sax waroo ko. mais Ndiaye man parfois duma ànd ak yow. xam nga télé bi luñ ci wane. waaw personne ak personnage yow xam nga ni yaa ngi ci biir mi métier bi. yow xam nga acteurs yi dañ leen di wax ñu jouer. est-ce que xam nañu ñun lan moo dox ci diggante lii théâtre ak lan mooy cinéma. kat ñun. waaw mais lu ci mën di doon da nga koy tropicaliser maanaam métier moo mën di yor. xool fi nga dëkk. da nga koy xool fi nga bokk da nga koy xool ak yow fi nga dëkk bi ni muy doxee. mën naa ko wala mënuma ko. gis nga par exemple ñun métier mi ñuy jàngal nii ay impartialité xaw ma lan nanga mais am na loo xamante ne jiite bu ñu fa yeggee duñ ko wax. man ne Ndiaye. parce que réalité yi bokkuñu. réalité bu am na yoo xamante ne ci tey te xam nga problème bi sax mooy nga baal ma mais jaaxaan di saw la rek balaa kenn a tooy yaa njëkk a tooy. boo fi jëlee say image yu bon wane ko ci télé yi ñu garde image. mais Ndiaye am na suñu ay baay suñu ay maam ñii ñu ngi fi ñii nekkatuñ fi théâtre lañ doon joué wala cinéma lañ doon joué bu yàgg bari na woon yu fi doon xew. mais dégg nga l'observateur tey. lu mu wax Lamine Ndiaye. am na benn théâtre bu mu doon def Sorano doon ci incarné rôle góor jigéen. nee na bokk na ci li muy gën a rëccu ci carrière am. lii la l'observateur tey ay ñoom xaanjoog ñoom ñëpp gis nga dafa am loo xamante ne ji bala nga ciy jiital xaalis bi wala buzz wala célébrité wala carrière da ngay sàmm yow fi théâtre yi sol yaa am di ngeen sol yére bandi. mais mosoo maa gis. waaw mi yére bandi la di bandi di naan seen affaire di jeeñ. moom mi dafa moo am di sama copain. c'est que man nag ba. di jeeñ waaw ji waay yow dinaa wax waa RTS ñu tegaat ko. non moo am di frère Mansour Ndiaye dafa ànd ak sol yére bandi di takk ay frère di kii Serigne Saliou bis moo ko indilee. lu ma laaj ko sol yére ba am na bul dagg de bu fekkee yow yaa sol yére bandi di jeñ bu ko indilee am na moo doon jeñ mag gi seen biir kër la déglu ma bul dem déglu ma man seetaanoo benn théâtre man aw ma jotu seetaan benn théâtre mais en tout cas suñu biir kër yi li nga xam ne moom la ñuy bañ ci suñu théâtre yi suñu njaboot yi chaque jour ñi ngi seetaan Nollywood waaw mais loolu ñi ngi seetaan tamit novelas te yooyu fa gën a garaaw am na yu neex yu seetaan et puis portable yi yooyu ñoom la concerné d'accord naa man li nit ñi di coow ni man yëguma lan la xam nga daal benn affaire lu ñaaw moom ñaawoon ànduma ci Sénégalais am nañ fulla gu toll ne am nañ fulla gu toll ne yéen yi boo leen ci yoo duñ la fekk si dama bëgg ngeen xam position bi ma ci taxaw man xalaas damaa ñëw pour gunge leen. damay ne fekk ngeen xalaas ma ñëw pour gunge leen ci xalaas gi mais parfois du ma d'accord ak yéen. actualité day am ci réew mi du ngeen ci wax non mais film yi am ci réew mi. kon jar na bee du jaar. mais lan mooy tax yéen film yi yéen du ngeen ci xalaas day ñëw ci dëkk bi ba jàll ngeen gi. man moom seetaanuma film. man moom seetaanuma théâtre seetaanuma film man wiiri laa doon seetaan ba mu wiiree ba daj ca laa pare man ban ngay wax man ñoom saa neex rek laay seetaan de. mais wax na dëgg nag quand même. saa neex rek laay seetaan am na dëgg nag quand même am na loo xamante ne ji ñi ngi koy seetaan fii ci réew mi. boobal la. mi ngi exagéré non bari na gis nañ fi boo xam ne série bu ñu wax infidèle moo ko def. waaw ak benn xale bu jigéen bu ñu wax Leena. waaw juddu yooyu am na yu ko jiitu. li mu def lu mu doon. ban demal nga xooli ko noo fi nekk nii. non yow da nga cee ànd wala àndoo ci. non du ma ci mës a ànd.
du ma ci mës a ànd te bu fekkonte ne man moom ma miin ko moom leena ma miin ko xaw ma ko nag su nekkoon ma miin ko dinaa ko wax mu teggi